auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi waa ngeen gi family Sen TV Gambia plateforme ziare bu baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wupp wi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar bu baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop Radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan Community Radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ku ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor waaw su ko defee nag mbokk yi tey ci altine ji di yem ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre 2024 maanaam le 18 novembre 2024 ci la ñuy def waxtaan wi tey ci groupe cosaan ak aada ñu ngi ñaan réew mi di Sénégal ak Gambie yàlla def ci jàmm rawatina Sénégal bi nga xam ne ci am xëccoo lañ nekkoon démb ba tey yal na yàlla def lépp dox ci jàmm ci siraatal mustaqim dara bañ cee xew lu yàlla man la may profito it di ziare waa groupe Kuja Tàkko Njaay kër Balla Sëy waaye di wéyal suñu njaalit suñu naataango suñu xarit suñu wëllëre Gassama Tak
nga xam ne waajuram dafa wàññeeku wu jigéen ñu ngi koy jaal di ko jaal mbooleem fu waxtaan wi dem mbooleem kippaango gu muy dugg ñu sàkku ñu ñaanal ko yal na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna nga sama ki magam ak rakkam yal na leen yàlla may xolub muñ yal na yàlla def jàmm ci ñoom ñi fi des yal na yàlla defal jàmm aji jiitu ji waaye yal na yàlla defal jàmm julliti àdduna bi yëpp bu ko defee mbokk yi tey ñu fas yéene dugg ak yéen ci waxtaan wi tey nag dañ koy jaxas am ci yu bari yoo xam ne dinañ ci indit ay leeral ñu fàttali leen ne kii def waxtaan wi seen xarit Mouhamed Diop dëkk Farafeñe gunge ne waxtaan wi nag di moom Gassama Taxi moom ak Serigne Khadim Thiam baram listixaar gu leer gi yal na yàlla yokk seen jàmm maa ngi jaarit Cheikh Diouf sama xarit responsable ànd sàmm jikko yi bu département bu Mbour ànd sàmm sunu Sénégal bu département bu Mbour ñu koy jaare bu baax moom tamit kon su ko defee mbokk yi tey danañ fas yéene dugg ak yéen ci waxtaan wu am solo waxtaan wu jara bàyyi xel waxtaan ci démb waaye waxtaan it ci yàlla ay kéemtaanam ay mbiram yoo xam ne du baatin sax zaahir la ndax baram seetlu mën na koo gis dafa am genn seet bu yaatu buñ tuddee ramlu lépp ci baram xam-xam yi dañ koy faral di jëfandikoo di ko tomb xam nga ñun calculer tubaab rek lañ gën a fulaal waaye gis nga ramlu moom ay calculer la de benn ñaar ñaar benn jël benn booleeg ñaar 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 te da ciy wax soxla nit ki te it boo dajee ku ko man dëgg mën na koo topp ba bu dee sàcc la sax moo xam ne ki sàcc lim sol ak kañ la sàcc ak nu mu ko sàccee mën nga koo topp sax ba mu yegg ci turam kon loolu xam-xam la ci tur yiñ taxawee nag ni ki sooy xool tey lu mel ni garab yi ak yenn ci rab yi lu ci mel ni mbottu kàkkataar ñoom bët ak ñoom seen waaye nga xoolit ci garab yi seen xob yi ñaare nga gis ñu mu saxee saxinu ramlu ñaar ñaar benn wala benn ñaar ñaar ni ki sooy xool tey mbante maare ñoom mbum nduur ak yenn ci xeeti garab yi gaj yi da nga ciy gis yoo xam ne seen taxawaay xob yi dafay taxaw ci tur moo xam Ibrahima la wala suñ maam Adama wala Yunusa Yusufa yooyu yëpp suñ borom daf ci def ay kéemtaan moo tax jàpp ne xam-xam moom am mbind la rek dafay réer xam-xam dafa yaatu te lépp yàlla suñ borom moo koy yënkalewal ak jaamam te loolu nag lu mat a am bàyyi xel la moo tax xawma ko kenn xamut ko wóorut yow xamoo ko rek manuma ko kenn manut ko wóorut manuma ko rek ku ne sañ na ko kon kilifa day moytu di dëgg ci lool defuma ko kenn du ko def awma ko kenn amu ko manuma ko kenn manu ko déedéet da ngay tarxiis ndax làmmañ du tànk waaye day tarxiis te làmmañ bu defee accident jëmmay suux kon ci yooyu lañ bëgg a waxtaan tey ak it mbooti yàlla def ci ay mbindeefam ndax ñu bari waxtaan wi daf leen a xaw a jaaxal waaye nañu xam ne yàlla mayam dafa yaatu te nu nekk la mayee te it mayam feeñ na ci lépp lu mu bind ci xaalam bi ba ki ko gëstu xam ko bu xoolee loolu lay gis ci ñoom kon tey ci lañ bëgg a waxtaan mbokk yi ginnaaw buñ leeralee ne mbindeefi yàlla yi dafa am ñoo xam ne fi yàlla def seeni bët ci wet yi la waaye am na ñoo xam ne fi yàlla def seeni bët ci kanam la bu ñu bàyyee xel léegi sax oto day am bët ci wet yi bët yu rëy lool waaye taxul mu gis kuy dawal mooy gis moo tax olof dalay wax ne oto de bët yu rëy lool la am leer nañ ñi waaye taxul mu gis
kon ndeke xool ak gis duñ benn. xoolal jamono R4 2 sio day gis oto yu njëkk yi seen lamp yi ci kanam dong la nekkoon léegi tubaab yi jafe na nga gis lamp joxoñ ci kanam ci wet yi lañ koy def te buy sànni day sànni fu ne. kon loolu mot a bàyyi xel la. kon kuy xefe càmmooy ak ndeyjoor bokkul ak kuy xefe kanam kaw ak suuf. kon ndeke kiy gis bëccëg bokkul ak kuy gis guddeeg bëccëg bokkul ak kiy gis guddi. yooyu nag ci ay niralam soriwul. ganaar mi ay bëtam ci weddi la ne na timis gi maase tuuti rek boo ko yootee jàpp ko te du la gis. te yàlla may ko it mu yor jikko ju doy waar. ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi dëkk ca Medina Baye te jamono ji muy yeewoo ca këram ga ca ñu laa neen dina faj ku rab jàpp jinne ba mu yegg ci di daanu mbaa dëmm ñu baal ñu ci baat bi ndax am njàngale day leer te waxit du lëndëm duñ fi ne di junju dañuy wax lu nit ñi dégg. jigéen ji yor faru rab mbaa góor gi yor coro rab jigéen ju ne ci ab sëy itam jafe lool maanaam kër ga naqadi ci moom ndax jafe-jafe waaye tamit jigéen ji nga xam ne dafa taxaw ci wàllum am doom maanaam amoon benn ñaareel ba tëko ak ki nga xam ne tënku na ci néegu sëy te am jafe ko. jokkool ak sëñ Xaadim Caam mi ci 77 448 12 59 su boobaa rek man ngeen cee jëflante. mbokk yi xoolal ganaar moom ak boppam bu ndaw boobu moo tax lawreet bi ci kaw di xonq séq gi bu matee sëkk ci yan kàddu lay sab loolu lu am solo la nit ñi xam ne mbooleem lu yàlla bind cel na muy sabe ak na morom may sabe du benn. li góor gi wax ak jigéen ji sax day wuute seeni baat sax bokkuñu bokk. nit ki nga mën a dégg waxtaanam ci rajo wala ci audio xam ne góor ay wax te bu dee jigéen nga xam ne jigéen ay wax. noonu la mala yi mel ci seen sabinu góor ak yu jigéen mbaa ŋaaxu góor ak jigéen wala naññ góor ak jigéen ndax nag ñoom ñëpp bokkuñu seeni mbir. ganaar day sab nag day naññ mbaam day ŋaax fas day ŋexel xar day mbee bëy day meem dégg nga baat yi olof indi. naka noonu ba ci signal mi day bet comme ni bay def ba da koy def waaye kon kan moo koy def góor gi. kon yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne moom la suñ borom defal. gis nga ganaar gi ndeysaan saa bu génnee fajar day fekk mu ngi xool ay bëtam ñaata jullitey biddanti te jàpp ne ganaar googu du dara sax ci xaalam bi waaye respecté na moom ci xaal bi ko yàlla bind. bu waxtu tëddam jotee dana tëdd te su waxtu yeewam jotee dana yeewu tudd la muy tudd. kon lu mat a bàyyi xel la te it munoo fexe ba tëddam jot mu waax a dugg ci ngune yi te yunduwut ko nii yundu ko nii yoor bopp bi départ dem def léemaayam del siwaat yoor ba dugal boppam. soo ko jàppoon dugal ko fa it dana génn bu buntu ba ubbee ko dana génnewaat boppam ci sagoom la fay delloo. loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel moo nekk noonu. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. moo tax bu ko defee yooyu day jar ñu di ko bàyyi xel. maa ngi gërëm di nuyu bu baax sama xarit Cheikh Mbacke Kese moom it di ban waajoo xam ne ku yàlla may la ci lu yéeme lool xam-xam ba amul sikki sàkk. Cheikh Mbacke maa ngi koy ziyaare di ko ñaanal jàmm ci waxtu wu nekk. nit ku baax nit ku xam-xamu géej la goo xam ne ku jara bàyyi xel la.
day yëngu it moom it ci wàllu fànn yii ñuy wax lasraar ci xam-xam bu weex tàll nag moom Cheikh Mbacke nag nit la koo xam ne su ma yeboo ne mboole mi xam-xam làmboo na ci lu bari moom Cheikh Mbacke kese maa ngi koy jaar bu baax sama xarit sama genn wàll di ko ñaanal jàmmit waxtu nekk ak fu mën a nekk du ñàkk bés dinañu ñëw ci moom ci ay mbiram ndax dafa am yoo xam ne bu xasee na ci nit rek waxtaan ca dafay daal di jaadu ndax nag ñu bokk teen rek ñoo man di laxasoo ay goj te laxasoo ga it di jur jàmm moo tax nit lépp lu muy dugg daf ci war a duggee xam-xam ndax ki xam ak ki xam ràññe ak ki xam yem ca te ràññewut duñu benn am nañu yàlla may ñu xam ràññe am ñu xam rek te ràññewuñu ndax nit day sëgg gis dëgg waaye bu siggee la koy doog a mën a wax nit sëgg gis dëgg sëgg wax ko nit sëgg gis dëgg siggita du ko wax ñett yëpp yàlla dafa dogal na ko moo tax Matar Seck ne la nit bu ronoom garab seen tàgg ca kaw bu ko ca dëgg jamee da koy bett wax na dëgg kon du ñàkk bés dinañu ñëw ci moom Cheikh Mbacke kese moomu ay mbiram dafa am benn woykat bu woy lu am solo ndax woy léegi la rek nit mënatu cee gis boppam théâtre it léegi la rek nit mënatu cee gis boppam waaye woy wi mag ñi dañ ko daan woy ci nga xam baat ya xam njëriñ la te loolooy tax mu neex la li nga topp ko baaw naan dañuy baaw naan yettaale njëriñ xale yee dañuy baaw naan yettaale njëriñ kon ndeke baaw naan dañ ci daan yettaale njëriñ yal na ko yàlla yërëm dem si yàlla Njaga Mbay daf doon woy na coow li ci pindub teen bi gaa yi amul baag la del baawal gaa ñi soxla yaa jarawoo ma ñëw wuy la coow li léegi mu leer te sax leer na ba noppi loolu la wax loolu ci ki dégg wolof borom léebuwut bàyyi daf ne jéemoon ci coow li léegi mu leer rek dem doo xam waaye daf ne te leer na ba noppi ndax Youssou Mari Sène mi lëmba réew mi kon mën nañ cee jàng ne Njaga gisoon na kaare ya Youssou Ndour bu yàgg moo tax ci boo toppee seen history dafay dem ba keroog bi ko Youssou Ndour njëkkee boole ci waxtaan ci concert am wan ko ne Njaga yéemu naa keroog ba saxaar jollee keroog ku dul woon doomu aadama yéemu naay Njaga wut si woon fii dara ci àddunaay Njaga naw loola rek moo ñu war ñun Afrique gu réew mi ñun Afrique gu ñuul gi foog naa Njaga tontu Youssou picc su bëggee gudd fan day moyuk fiit moyuk mbëkk te moyu nga sa noon yi bégal nga sa soppe teral nga sa ndey ji doo mën a jaaxle doo réer fii ci digg réew mi xoolal li la wër tey ak bànneex bi ñu àndal wax ma na nga ko bëggee su ngeen bàyyee xel daf ko na wax na Youssou da nga ma fecciloo rek ndax junj mi dafa yàggoon waaye tey yàlla suñ borom indi na ko mu fekkee kon mag ñi daan nañu léebu ci seen biir way di karambaasu ak a liixu te yooyu am solo la ci artiste léegi ñu koy bàyyi xel di muñalante nit ki war a defar boo yàqee mu ñaaw nit ki soo demee ba jekk ci defare jekk dina ci yow jafe-jafe yi xew léegi yëpp ci diggante ñii lay génn artistes yi atkatu théâtre yeeg wéykat yi te ñoom lañ ne ñoom ñooy yeete de kon est-ce que jotul ñoom ñu seetaat seen bopp ci ni ñuy dunde dafay am solo mënut a ñàkk ci waxtaan bu ñu ñëwee tey ci mbindeefu yàlla mii ñuy wax saaw nga xam ne am signal la rek waaye man nga ne signal bu mag la ndax dafa ponk moom dafa am mbàq te su ngeen bàyyi xel mbindeef yu bëri yëpp yi ci am mbàq bëriwul mbàq mooy boo rayoon xar wala nag waa bëy mbàq ba fa sébrit si nekk loolu moom saaw daf ko am moo tax dafa diis gan na guddi lay jóg 2 heures te fajar lay tëdd te dana lekk 120 reen
téeméeri reen ak ñaar fukk ci reen lay dund. xoolal mbindeef moom li ko yàlla may te guddi lay jóg ba di guddi lay neex. kaña ay bëtam guddi lay neex. moo tax bëccëg waxuñ luñ génn de waaye duñ ko def ci sago te buñ ko defee boo leen toppee da nga leen jàpp ndax dañuy napp rek di dem. njugub guddi lay dox tekkiwul na du jóg bëccëg waaye day làmbatu. xoolal ñett ñi ñëpp seen bopp yi ak fi seen bët nekk xool leen ko bu baax ñett ñu wax diggante signeel bu ndaw bi ak saaw ak kaña ak njugub xool leen bu baax ñoom ñii ni leen yàlla bindee seen bopp yi. moo tax yow rëbb bi loo aay boo ne ko tel balu fetal dina am pënd bu mu yëlëb ci geen gi xataa day dee moom saaw. mu doy waar lool ci contraction am maanaam bu fuddoo dëgg ni mu koy def taxul muy yàq ay balam koo génnee dafay xam bu baax ci fi mu koy génne te bu la ko dóoree dara jam te dangar lay dugalal. dafa bokk ci mbindeef yi nga xam ne dañuy doxee xam-xam fiir lool nag mën a sàmm seen jigéen ci kaw bu tollee ci diggante. moo tax dëgg bi doy waar lool moom saaw. ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi sëñ Xaadim Caam yow mi sa loxo bënn ba loo yor daanaka mu dem te doo xam fi mu dem am na ci jaaru yu doy waar sëñ Xaadim dina dajji liggéey ci anam bi mu gën a gaawee ak liggéey bu mu mën a doon. yow mi xalaat ne dañ laa sànni kort mbaa jàpp nga ne sa yaram jafe-jafe yi liggéey ngi ci jokkool ak sëñ Xaadim Caam waaye yow mi say noon gemb jëm ci yow maanaam nga jàpp ne dañ lay xeex di la fexeel jokkool ak sëñ Xaadim Caam yow mi nga xam ne góor nga te sa kàttan néew lool ci wàllum sëy jokkool ak sëñ Xaadim Caam waaye yow mi nga xam ne it da ngaa yor doom joo bëgg mu jàng yor na internat bu mag boo xam ne xale bi léppam ci biir lay ne du lekk du naan du ay yireem du tilim danañ ko fóot ci anam ya mu gëne 4 at dina jàngal ndaw li alquranul karim mu tari ko mokkal ko man koo bind te du ko gis ba noppit su bëggee jàngale français mbaa anglais am na ca barab ba. loolu nag ku ci bëgg lu gën a yaatu da ngay jokkook sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 sama mbokk Gambien si ndomb boobu daf leen di xaw a jaaxal waaye da ngay def 77 448 12 59 77 448 12 59 yow mi nga xam ne yaa dëkkee Gambia te xëy na ndomb bi niñ ko waxee ci French daf lay jaaxal mbokk yi saaw soo gisee deru mbàq ba doy waar lool ci ay yëf-yëfaat mag ñi daan nañ ci dox ci ki nga xam ne dafa bëgg suñ borom musal ko ci lekk ndax mbokk yi saaw dundam gi toll na foofu ngir yow mi nga xam ne xamoon ak dundam waaye tey gis nga bu ñu seetee ci signal mii nii rek nii ñu dëkkal nii nga xam ne mën nañ koo gis waxtu wu ne du jóg lu dul waxtoom ci jàmm laa wax nag xam nga jafe-jafe danay am yenn saay ci suñu waxtaan yi kiñ yar bokk la kiñ fekk ci ni ko yàlla bindee ci dundam maanaam ni ki tey suñ doon wax ci petax wala ganaar wala kanaara ganaar gi bi ko yàlla bindee ci coobareem ni muy dunde rek ci normal nga xam ne nekkagul ci loxo nit ñi ne ci àll bi bokkut ak buñ ko yaree ci lañ bëgg ñoom seeni bët neexul guddi su seen waxtu dugg jotee rek dañuy dugg bu seen waxtu génn jotee saa boo gisee rëbb bi xam seen time rek dafay xam seen waxtu mu dem kar leen te rëbb mën naa topp mala wi nga xam ne guddi la ko bëgg a robb gis ay tànkam ba yëg ko ne génnul digg bi bu ko waree rëbb rek foofu la koy fekk foofu la koy dem gàppe ci waxtoom mu génn moo tax ci la ñuy xam yu ñuuli yi nga xam ne mënoo ko waray rek yegg ci moom ñama bi foog mu dañ ni ki jësit nga xam ne werante woon nañ ci ak benn waaye ne wërsëgam da koy fekk si mu xaw koo jaaxal lool waaye daf ci am ñoo xam ne seen wërsëg dañ di fekk si demuñu fenn ndax igul dafay wër ba gis lum jàpp mu jàpp ko këf ko dem ak moom ceeli dafa mën a sàcc lool xam nga mag ñi soo gisee ñu bëri woon xam-xam ñoom lépp lu ñuy dajji rek dañ daan xool ci yàlla ay mbindeef fi moo tax yow mi jàpp ne xam-xam mbind rek la da ngay nax sa bopp xoolal ceeli ak tan daanaka tuut ñu xaw a niroo melokaan waaye bii day sàcc te bii daa maandu
ku ne xam ne tan médd lay dundee ki xamul médd nag moo tax yenn saa yi nit ñi dañuy jaawale rey ak rendi léegoo-léeg ñu ne reyal ma ganaar gi rendil ma ganaar gi baat boobu nga war a jëfandikoo xam nga lu tax suñu borom dafa am lu ñu daganal loo xam ne suñ koy rendi dañuy tudd baatu seede yi rendi ko jël paaka tàqale baatam ak doqam boppam ak doqam fa lañ koy jaar ngir mu dagan ñu ok ki jam mu dee kooku dafa rey ki rendi mooy ki jaar ci siraatal mustaqim tër la muy tër tudd baatu seede yi rendi ko deret génn nga tudd la ngay tudd kon rendi ak rey du benn tan médd lay dundee du rey mukk loo gis ne tana ko rey bon defloo nañ ko lu tax mu xeex waaye ci jàmm ci ni ko yàlla binde ci sagoom du rey yombut ko médd lay dundee su ñëwoon wàccoon ba jub ko gis mu yaram bi raf ndeysaan ñu naawaat sori ko ba suñ borom pare ci moom mandute rombut lool waaye ceeli nag amal sa ganaar rek ba mu génne ko cuujam mu jël lépp dem ak moom moo tax pour nga xam ne yàlla du kenn defut ko muy daw ak tànkam da koy def mu fëkk ko dem ak moom ci kaw moo tax këf ak fëkk duñ benn ceeli dafay këf ñu jéggalu ceeli dafay këf moo tax ganaaru jaboot gu ko gis sàmm ay doomam jubóo wuñu ak moom gis nga de ganaar ceeli rek lay bàyyi xel ci njabootam yow mu ko moom boo jëloon doomam ne ci suuf ay tànkam mu dal sa kaw waaye kee xam ne mënut koo fekk moo tax léegoo-léeg nga gis igul ci àll bi ndeysaan mu këf doomu segg wala gaynde ci garab yi la koy nangoo ji léegoo-léeg mu daw ba balaa moo kawe mu këf ko wàccewaat ko ndax kooku naawul waaye am na pexe te gis nga ko moom igul moomu nu mu gën a kawee bët bi di gën a gis ci suuf mën naa ne ca kaw gis jën ci biir géej gi mu lem ay mbagam soobu jàpp ko génnaat dem xoolal li ko yàlla may moo tax ay baaraamam ñoo doy waar ay weyam bu nekk karab moo tax su ngeen bàyyee xel boo demee ci port bi tey dafa am yenn lenge yoo xam ne gis nga no comme tànkam lañ ko liggéey gis nga bu sëqee ba nag karab téye lim téye da koy buddi lum diis sëy ba dana ko yëkkati lenge bi dana ko yëkkati ndax moom igul moomu lépp lum xas ba nag karab ci koom day jóg ak moom maanaam ci ni nga koy gisee ci tuutiwaay moo tax kenn du yàlla ni nga koy gisee ci tuutiwaay am njanaaw la de waaye léegoo-léeg mën a trap ci kaw bëy nga xeeb ko ci tuutaayam loolu muy daw ak moom waaye da ngay yëg ne kii li muy daw kàttan nang ci kawam kenn du yàlla kenn la waaje waxoon rek ku bëgg a xaatir barxaama xoolal kàkkataar jëmi yoneen lañ ko pooseel nu ko neex lay mel yal na yàlla fay yàlla su ko defee yooyu dafay am solo nit ñi di ko bàyyi xel xam ne tubaab indiwu fi lu bees lépp suñ borom la lépp loo gis tubaab liggéey nga am seetlu topp ko rek boo ci defee investiguer da ngay xam lii cosaan li fan la moo tax dafa jar di bàyyi xel ci lu bari ok moo tax yi yàlla booleel ñu dëkk ak moom dafay am solo trop ñu di ci bàyyi xel gis nga kaña mi dafay sàcc or da koy sàcc or mën naa dugg ci barab sàcc ay or xaalis dem ak moom wujji jiñ ko morom ma ndax gis naa kees bu mel noonu ndaw si ceenu orom a ko réer mu jiñ ko wujji wi mu metti lool ci kër gi ba daanaka sax coo am na ci ba kenn ki ñibbi kër ndeyam benn bés ñii fóot ndax kañe moom mën naa sàcc fii dugg ci ron bolog yi mooli ñu roose kañe gi génn ñu rey ko ñun ñoo ko rey ñun biñ ko rendee fees ko gis ceen ga ca biir ba ñu yëkkati ko baram kër gi gis ko ne fu ngeen ko fekk ñu ne ko ci biiru kañe gi mu génnee ko xool ko ba xam ne moom la mu woo ki ko tuumaala morom ma joxeñ ko balaañ koo génnee ci mbàq mi mu gis ko ñu génnee ko raxas ko ok jëkkër ji ci boppam
moo jël jabar ji yóbbu ko police woo ko demoon këram yóbbu ko fa ñu ne warul nag waaye dëgg rek la kon am na yuy réer ci néeg bi lu bëree bëri su fekkee ne fi nga denc gis nga ne fu kañ a xaj la dee leen ci tey bu baax a baax ndax day sàcc soo gisee mag ñi daan def galaaju sàcc ci moom ca cetu geen baak yooyu mbaa gas ko suul koog yooyu noonu yëpp dañ ko ciy def parce que sàcc la di koy ceeli la yor moom tamit moom nag du ñàkk danañ ñëw ci bam ndax dafa am ñoo xam ne dañuy gas am yoo xam ne dañuy tàgg am yoo xam ne ab lal la ñuy def ni ki jaxaat ak janax ab lal lay def te saa suy tëdd day galan pax mi ngir lépp lu bëgg a dugg ci ak njabootam moom ci moom nga yem ndax ñoom buñ juddoo duñ am kawar moo tax lal bi day nooy pour mu lal leen fa dañu xonq cur te seen yu góor yi dañoo fiir lool gis nga doomu aadama yàlla may na ko de doom bu góor la gën a bëgg sax ci bu jigéen mbaa mu boole yëpp bëgg waaye gis nga yeneen xeeti mala yooyu ngay gis noonu su seen jigéen yi amee doom góor ñi dañ leen seppi benn góor yi lekk leen waaye seen yaay moo leen di sàmm moo tax yaay yàgg naa sonn ci doom gaynde da koy def janax mii da koy def lépp lay lekk ci xonk-xonk bi waaw doom ju góor lañ bañ ñoom daanaka démb cosaanu àdduna lañ indiwaat ndax bu njëkk ba balaa lislaam dañ daan jigéen farataaw ñu woon ko dañ daan gas di suur rek ñoom safaan wa lañ indi ñoom góor ñi la ñuy sànk bu ko defee loolu it dafay am solo pour ñi di ko bàyyi xel ci fiñ ci mujj nag mooy dañuy ñëw ci junjal leen waxtaan mi nga xam ne ci lañ bëgg a ñëw beneen yoon mu di kanaara mi xam ne dëkk nañoo ak moom bari lool ay yëf yi faan yoo xam ne dañ ko koy jiiñ ci kër gi dafa nee xale du dox ak baaxut ci kër ak ay pubam boo ko dëggeeg nangam sàngam ak mag ñi daf ci am xeetu njanaaw yoo xam ne dañ ko daan yar ci kër yi dañ koy sax laay wax te mag ñi indi woon ci ay baat lan moo taxoon baat yooyu xëy na du ñuy bëgg di yàq aada ndax mag ñi aada buñ fi bàyyi day defar waaye comme jamono tollatul foofu nag buñ jël si waatee fii ci jàmm dinañu leeral lu ci bëri ndax yenn ci waajur yi man ko bàyyee ndaw ñi ko seen xel di nangu ñi ko seen xel du nangu nag des na ci ñoom waaye dinañ wane lenn ci secret yooyu lu tax mag ñi daan ko naabee ndaw ñi su boobaa am na koo xam ne buy tereeti rek day xam li muy tere lan moo tax mu koy tere loolu si kàttanu Yàlla buñ fi dellu see dinañ ci gën a yaatal ci doon amal waxtaan ba ngeen mën koo dégg seen xarit Mouhamed Diop dëkk ci Farafeñe bu ngeen a waxtaan wi nag di sëñ Xaarim Thiam Gassama tak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew yi def ko ca biti réew may njiit réew yi jàmm aar seen ngëm yokk seen imaan takk deri mu yokkal leen seen maqaam ba ku nekk jot cëram def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal jàmmit ñi ca lopitaan ba ku ne dellu ci kanam njabootam dàqalit saytaan nañu caabi faree gannaaw def dara ci poosi ndox ci la bokk jërë ngeen jëf